waaw asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Batel TV l'officiel nuyu nañ leen bu baax a baax seen xarit ci kàddu gi Lil Kopa ñu war leen defal nag chronique comme niñ koy defee ay bés yu nekk rek te nag ñu war leen defal jàngat ci ñaari xew-xew yi nga xam ne moo xew jamono ji ci Sénégal mu jëm ci wàllum liggéey benn bi mooy may bi nga xam ne réewu Espagne da koo soxla pour ay ndaw yu dem foofu noonu liggéeyal ko beneen bi ki nga xam ne moo di Abass Fall moom it demoon Qatar am loo xam ne it waa Qatar wax nañ ko mu jëm ci wàllum liggéeyum jeunesse yi ñun nag ñëw cee bëgg indi ci suñu gis-gis en tant que activiste en tant que citoyen sénégalais en tant que it koo xam ne day xeex panafricaniste ñu bëgg cee ñëw benn bi ci jiitu dañuy rappelé waat rek le régime président Ousmane Sonko dafa bokk ci li nga xam ne moom la doon wax mooy bu ñu jëlee réew mi nañu toog ci réew mi liggéey réew mi mën nañ ko def maam loolu doon wax nañu jël réew mi toog ci réew mi liggéey réew mi mu nekkoon lu am solo ñu doon laajte it ndax ci projet bi am na foo xam ne waxoon nañu ne faw jeunes yi faw ñu génn leen dëkk bi foofu ñu ngi koy laaj question la. beneen bi mooy état bi bu ñu demee bu état bi jël engagement jël ay jeunes ñu war leen a yóbbu réewum Espagne foofu dañu ñëw indiwaat question ci Sénégal mais ci Afrique est-ce que Afrique pare na est-ce que Afrique noire pare na est-ce que Sénégal pare na bu ñu nee Afrique nag Afrique noire sax moo tax ñuy gën a wax est-ce que ñun pare nañu ndax bu fekkente ne ñun lépp ñuy wax mooy nañu jël suñu indépendance bopp ci côté bu nekk Afrique war naa mën a demal boppam Sénégal war naa mën a demal boppam li ñu am pétrole or fer zircon phosphate lépp ak jeunesse lépp ñu ko doon wax saa su nekk ne Afrique am na ko Sénégal am na ko tey ñu gis ñu ne faw ñu jël ay jeunes yóbbu leen diwaanu Espagne pour ñu dem liggéeyi est-ce que bu ñu jëlee jeunesse yi yóbbu leen ñan ñoo fiy des tu gis ngeen commencement bi jeunes yëpp a faq dem mu bari mbooloo trop waaw c'est parce que faw mu bari mbooloo gannaaw jeunesse yi ñu ngi doon jël ay gaal di génn réew mi donte nag nekkul lu jaadu ndaxte ndox mi moom du yoon ñu leen koy aayee kon tey jii bu ñu wootee ne gratuite la xam ngeen ne fépp nem ñëpp nañ ñëw mais lii dafa war a wone ne wala dafay wone ne 1959 ba suñu jëm yàlla ji ñuy wax politique de jeunesse amagul ci suñu dirigeant yi du Abdou Diouf Abdoulaye Wade dal na fi doon wax bi muy campagne en 2000 ku amul liggéey yëkkatil sa loxo ca kaw anamu fan la mu jég jeunesse bi Macky Sall ñëw fan la mu jég jeunesse bi dem na boo xam ne moom politique jeunesse am dafa échec président Bassirou Diomaye Faye ñëw ñu ne salaamaaleykum maaleykum salaam ñu ne dañuy yóbbu ay jeunes bitim réew pour ñoom ñu dem liggéey foofu noonu te pourtant li ñu doon xamal li ñu ko gémloo bokkoon na ci faw ñu toog fii liggéey fii tekkee fii mais nag malheureusement tel n'est pas le cas mbokk yi faw ñu xoolaat xam li ñu bëgg faw ñu xam ñun ban Afrique la ñu bëgg ndaxam dirigeants yi nekk foofu noonu ndaxam ñoom dañu liggéey seen réew est-ce que gis nañu fenn foo xam ne européens dañuy jël seen ay doom di leen envoyer Afrique pour ñoom ñu ñëw liggéey ci fii je pense que non te pourtant ñun dañ koy wax Afrique am na lépp beneen moo tax jeunesse Afrique mënuñoo toog barke Dembo Ndiaye gis nañ ñoo xam dañoo gën ci kuréelu CEDEAO di wax lan ne dañuy jëmale seen bopp wut seen monnaie bopp barke Dembo Ndiaye lañu gis ñeneen di ko wax tey jii fal nañu mujjee Afrique gi noonu foo ñu xam ne monde bi dafa changé Donald Trump a ngi ne di génne ay doomu réew yoo xam ne dañoo nekk ci réewam te seen nekkin nekkul lu jaadu pourtant ñu fa dem
bi ñuy dem demuñu pour bon demuñu pour leneen mais c'est parce que dañoo dem boo xam ne situation dëkk bi dafa metti ñu gën réew mi dem. kon nag mbokk yi fa ñu xoolaat suñu Sénégal gi réew mi ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw amuñu feneen fu mu jëm lu dul suñu Sénégal gi mais ngir yàlla suñu politiciens yi na ngeen dimbale jeunesse bi ndaxte di ngeen di wax saa bu campagne jotee ak li ngeen di def dafa mel ni yàlla ak yàlla président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye am na loo xam ne nag askan bi mën nañ leen koo baal ndaxte dafa am yaakaar bu am solo boo xam ne jeunesse bi dañ koo amoon pourtant bi ñu doog a fal dañ doon waxoon ne ñi demoon ñëpp nañ ñib si kon ñi demoon bu ñib si woon nan lay demee ndax tey jii ñoo ngi nii ñuy wax ne faw jeunesse yi dem Espagne bindu leen encore bu ñu jógee foofu noonu faw ñu am ñoo xam dañuy dem Qatar mbokk yi nañu xoolaat xam ne réew bi ñu la ko joxee dañoo war a liggéey pourtant am na fi xam naa dinañ ci ñëwaat beneen yoon ndaxte gëm nañ ni solution mën na am mais nag comme li ñuy wax rek affaire yi nekkul fi ñu ko foogee waaye solution ñun gëm nañ ne mën nañ am ndaxte ñun dañoo gëm Afrique gën panafricaniste gëm ko gëm Sénégal gëm suñu Sénégal gi gëm biñ ko gëm moo tax ñun bëgguñu militer ci benn parti de 2011 à nos jours ñu ngi suñu position parce que parti yi dafay dem Sénégal dafay des vive le Sénégal vive le Sénégal.